asalaamaaleykum mbokk internet yi ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen baaluwaat àq bu baax di leen jaajëfal bu baax di nuyu ki nga xamante ne mooy Cheikh King moom mi ngi foofu nga xamante ne mooy Amérique di nuyu waale tamit Bousso bu sëñ Saali bu baax dinaa leen tey nag dañoo dalal benn ndaanaan bi nga xamante ne day yëngu ci wàllu Diagne ñu koy wax Khady yaayu Diagne ñu ngi koy jaar bu wér tey ñu dalal ko ci suñu plateau bi fii sur King Production Khady nuyu nañ la. waaw ñu ngi leen di fay waaw di nuyu ginnaaw dañuy sant yàlla julli ci yonent bi ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu waa biir réew ak bitim réew daal bàyyi ñu kenn di leen ñaanal jàmm. waaw Khady tey ñu invité ci ñi plateau tey bëgg a xuus ak yow ci ay laajte tey Khady dañ la gis nga yor Diagne mu jaaxal ñu trop parce que jigéen bu toll ni yow ak ni nga nekkee jeune nekk jigéen di yor ay Diagne tout le temps ñu bëggoon a xam loolu noonu da nga ko dond wala da nga jékki-jékki rek mu ñëw ci yow nga koy def wala yow yaa ko objectif pour sa vie pour nga nekk di garder ay Diagne affaire yooyu noonu. waaw non lii moom xam nga ni ak ni ma ci mel nii ku gis ak ni ma mel ci Diagne ak yooyu da ngay xam ne lii doon la loo xam ne da nga koo doon la waaw ndax yaakaar naa loo doonul doo ci sori waaw man nag dama ko doon. Khady ma bëggoon xam Diagne ni ci kan nga ko doon ci sa maam wala ci sa yaay wala ci sa famille yaay wala ci sa famille papa. Diagne ci sama famille yaay laa ko doon nii. ci sama famille yaay waaw mooy waa kër monsieur Ndogu Ndiaye ak Yatma Ndiaye mi jur sa maam Khady Ndiaye. léegi yow Khady noo def ba am tey jii nii jékki-jékki da nga jékki-jékki rek commencé nekk ci Diagne yi wala dafa am ci lu ñu la wan parce que nit boo dugg ci dara day am lu ñu lay commencé wan ndànk-ndànk ba tax tey nga ñeme di yor Diagne nii. man nag lii dafa yàgg nekk ci sama deret xam nga li ñu naan loo doon rek moom loolu faaw mu ñëw waxtu boobu ba mu jotee rek faaw mu ñëw te ba waxtu ba jotee aussi waaw loolu ñëw na bu waxtu bi jotee rek la ñëw. léegi ma lay laaj Khady ba xam yow Diagne yi nga yor ba xam mus na laa indil ay problème parce que lii nii actuellement nii benn jigéen ñemewu kaa yor yow nga am fitu yor ko di doxantoo moom fu la neex fépp fu ñu la woo dégg naa da ngay dem di dindi ay Diagne ku Diagne matt tamit da ngay dem dindi ko. tey jii dégg naa sax barki démb am na benn xale bi nga xamante ne Thiès la nekkoon dañ ko hospitalisé woon dégg naa tamit Diagne daf ko matt yaa ko mujjee dindi. waaw loolu yëpp am na ñun moom dañuy woo fu nekk bi maanaam ba Guinée Bissau dañ fay dem ci wàllu yii nii nga xamante ni moom la ñuy yëngu di dem ay côté Casamance yooyu yëpp dañ fay dem waaw dañ fay dem te loolu aussi comme mooy suñu liggéey daal ba tax na fu ñu ci mënti woo ñun dañuy dem. léegi yow comme tey jii nii suñu la woowee boo demee di leen dindil Diagne mbaa am ki nga xamante ne Diagne daf ko matt léegi yow boo demee di ko dindil Diagne da nga leen laaj xaalis da nga leen naan temps laa koy dindee wala temps laay defee lii temps laay defee lii parce que léegi actuellement du man ne sax yow mais majeur sëriñ yi nekk ci Sénégal njaay yëpp ku ciy liggéey ak yow xaalis la lay laaj actuellement nii loolu laa bëggoon xam. non ñun nag moom wax dëgg yàlla mosuñoo fekk cas urgence ndax lépp loo gis lu ne day nekk ca bopp ba man boog ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma def nii ma mel nii tey jii yokku lii nii ci man du ma noppee di ko wax toujours muy sama nijaay Fallou ak Moustapha Ndiaye xameewuma leen ci loolu moo tax man moom du ma doxalee noonu ñoom nañu doxalee tànk yu ñuy teg rek yooyu laa fas yéene teg ci kàttanu yàlla ba tax na fu ne laay demaa mais mosuma taxaw ni diw mii jox ma nangam ak nangam déedéet du ma ko def dama lay bàyyi yow la nga am yow nga yëkkati jox ma waaye du ma def dara tax xaalis lépp lu may def lu ne dama ko def te yàlla tax. bu yaayu Diagne ba tey tamit damay ñëw tamit ci laajte yi ndax am na ci ñenn ñi nga xamante ne ñooy faral di yor Diagne fii nii ci Sénégal boo seetloo ñoom seen Diagne yi ñuy yor duñu defa dara mais yow dama lay gis ngay yor ay Diagne Cobra ak ay yeneen xeetu Diagne te dégg naa Diagne Cobra boo ko sexee sa gémmiñ da ngay dee. Diagne Cobra ñun de dañ koy sex moom dañuy sex moom lu dul Diagne Cobra sax dañ lay sex. maa la ko wax. yéen da ngeen di sex Diagne Cobra. dañ koy sex xaaral ma wan la. yooyu kii ñu de gis nga nii kii sama nijaay la mu ngi nii. kon mbokk sénégalais yéen a ko gisandoo. kii mooy Fallou Baye Diagne. waaw da koo sex nii te nii la mën na koo dëkkee def mën na ma fanaan ak moom nii sax di ko sex man mii kazaalika na ko noonu. kon ñun moom lii moom mooy li ma leen wax rek. don la. dañ koo doon. kon mbokk internet yi dégg ngeen lu ñëpp doon naataabile tey leer na naññ gis ngeen Khady bu yaayu Diagne nee na moom Diagne Cobra da koy sex ba wann ko kon dégg ngeen loolu noonu Khady ma lay laaj tey jii nii parce que fan yii nii dégg nañ benn rumeur bu mag fii nii ci Guédiawaye que ne dafa am benn Diagne xaw ma yeew bu génn foofu noonu mooy HLM Paris
ci wetu sauvegarde bi te yow gis naa la temps yëpp yaa ngi fay def tamit lu am njëriñ ndax tout le temps yaa ngi dem ci xool dëgg la ñi fa nekk nanguñu laa bàyyi nga dugg mais yow yaa ngi warsu sa àq ci njaboot ji fa nekk yaa ngi dem tout le temps di nemmeeku ba xam yow di nga mën a génnee lu nekk foofu wala doo ko mën ñu lay laaj ci loolu noonu ah waaw mais man loolu moom wax dëgg yàlla damay gisee ni rek comme peut-être que xëy na ñoom ñoo xam li tax daal nangu ñoo bàyyi ma dugg parce que tamit ñoom tamit ñun tamit dañ leen a war a jox cër parce que ñoom itam sécurité Sénégal rek moo leen tax a jóg ñun tamit yaakaar naa ne loolu moo ñu tax a jóg waaw moo taxoon ñuy waslu suñu àq dem di xool ndax nee nañ xamuñu jaan la xamuñu lan lañu loolu la ñu wax waaw. mais Khady yow jot nga faa dugg wala jotoo faa dugg. waaw tey nag moom bàyyi nañ ñu dugg xool déglu mais après loolu Fallou dina ñëw indil leen ci ay leeral incha allahu rabbi ndax liñ fa yëg. après daal dina ñëw indi leen fa leeral dina ñëw indi ñu fa leeral léegi tamit ma lay laaj parce que Khady dëkk bi temps yi doy na waar trop temps yi dee yi bëri na accident yi bëri na kër yaa ngi jékki-jékki di màbbu kenn xamul daal actuellement ci ban réew lañ nekk te ci suñu Sénégal bi mbiri aar da cee nekk lu bëri ba tax na tey jii nii ki nga xamante ne mooy dama koy jël ci Balla Gaye ci lutteurs yi wala ki nga xamante ne mooy Wally Seck moom laa gën a mën a xëcc ci président dama doom laaj tey jii nii ba xam ñoom dinañ soxla ci li nga xamante ne mooy jaan bi. ah loolu xam nga kenn ku ci nekk rek ak lii ak sa bëgg-bëgg amaana kenn ku ci nekk mais ñun xam nañ ni ñun lii nga xamante ne moom nañu yor ñun am na ay secret yu bëri yoo xamante ni nii mu ngi ci biir lii ñun xam nañ ko ndax jaan ci boppam borom bopp kese du ko yor léegi yow tey jii Wally Seck bu ñëwoon ne la tey damaa bëgg nga indil ma jaan yow pare nga pour dem defaral ko liggéey boobu. pour indil ko jaan bien sûr. dama ko koy yóbbul loolu mooy sama liggéey di dama koy yóbbul jaan bu ne ma Khady sama public nangam ak nangam laa bëgg ngeen di ma jaan wala indil ma ko sama kër dama ko koy yóbbul ndax ñun loolu mooy suñu liggéey ah ñoom tamit ci lañu di ba ci tamit mbër yi pareen saay tamit ñoom damay gis mbër yi nga xamante ne dañuy làngoo ak jaan ku ci mel nii comment dirais turu mbër ba Ama Baldé da daan longoo ak jaan lu ci bëri mais actuellement dañ ko tere loolu noonu baax na ci ñoom wala ah waaw ndax jaan moom dafa bëri ay secret de bëri na ay secret ci nekk moom yu bëree bëri vraiment xam nga nag man moom du ma bëgg a dugg ci domaine yu jàmbur wax dëgg yàlla ndax man sax ñoom moom amaana mën naa ne miinu ma leen noonu waaw mu ngi noonu waaye daal xam naa ni moom jaan moom waaw mukk kon man Khady dinaa la seet si incha allah rek gis naa la tamit ngay ànd ak sa ndijaay yi man xam naa ci sa ñaar ci sa ndijaay yi yaa ngi ànd ak ñoom mais ñoom tamit ñu la jàppale nañ la bu baax ci sa liggéey bi nii léegi yow ñoom nan nga sekk ak ñoom ba nga am liaison bu mel noonu. waaw parce que ñoom xam nañ ni seen jarbaat dafa bëgg maanaam lii mu nekk nii dafa bëgg métier bi bu baax a baax te pourtant man coiffure laay def waaw damay solal xew. et tout des fois sax ma dem fenn di solal nii xew nga gis am ñoo xam ni fa nekk dañuy daw naan kii mooy yaay jaan mooy nangam ak nangam man terewuma def dara yaay fàllaa nag mais terewuma def dara su ma du changer sama comportement du changer. xam nga mënumaa changer ci dara parce que lii nii dafa nekk loo xamante ni man maa ko bëgg man dama koo bëgg ñu def ko ci man kon loolu lu ma war a fonk la. léegi suñu ñëwee tuuti ci anecdote yow da nga ne affaire yi ci sa maam nga ko dondee. léegi dama bëggoon xam sa maam moom nan la def ba affaire yi ñëw ci moom ba yéen ñi tey ay sëtaatam ak ay njabootam. mën di tëye jaan parce que affaire boobu kumpale ci man kumpale tamit ci waa Sénégal ñëpp ñi seetaan. waaw lii nag ñu ngi ko donnee ci suñu maam Monsieur Ndiogou Ndiaye. waaw Monsieur Ndiogou Ndiaye Serigne Touba la nekkaloon di liggéeyal Serigne Touba ba mu seexal ko ni ko génnal boo génnee loolu taseel mooy sa taalibe waaw ba mu génnee nag yam ci ñàngoor moom la ñuy wax jaan mënu ko sëkk ñëw yóbbul ko sëñ bi mu boole ko Maam Cheikh Ibrahima Fall mënu ko lu bokk ci yow ba ci say sët ak sitaat lu ngeen ko digal mu def lu ngeen ko tere mu bàyyi loolu moo ñu indi suñu liaison ak serpent yi. loolu moo indi seen liaison ak serpent yi mais yéen yow sax laay wax. serpent yi ba nga naree nekk ak ñoom ba tey ba nga dalee nekk ak ñoom ba tey mosoo cee am benn gàllankoor. non mosuma ci am benn gàllankoor nag ndax wax dëgg yàlla yor naa façon jaan bu ne ñi ma xam dëgg xam nañ ko yor naa façon jaan bu ne yoo xamante ni dañ naan yii nii boo ko yoree nangam ak nangam ku ne di wax mais ñun dañuy jàkkaarloo yooyu yëpp nag waaw te jaan bu ñu jàkkaarloo xam nañ ban façon jaan la. en plus tamit benn question ci ma sénégalais yónni nee nañ tey jii nii comme boo toogee ba jaan matt la maanaam xale muy mag mu ñëpp. jaan bu defee combien de temps la lay rey moom laa bëggoon a xam. ça dépend nag ça dépend am na jaan yoo xam ne à peu près mën nañoo durer sax 2 heures de temps ça dépend parce que ak i jaanam waaw des fois nga jànkonte ay jaan yoo xam ne daanaka lii da lay woon leer ni ñii di ko indi nii du egsi
mais tamit ndeysaan doo xam loo leen di wax wala bu ñu jubalee hôpital ba pare ba ñu nga xamante ne amuñu ci pexe ñu woo la yow boo jàkkaarloog ñoom rek da ngay xam ne lii nag kii dangar bi yéeg na wala yéegu te am na koo xam ne bu fa xasee ba egg bu xasee ba egg ci kër bi rek loolu kenn mënatu ci dara. kenn mënatu ci dara. léegi yow tamit nan ngay dundee tey jii ni ñu woo la Guinée Bissau mbaa ñu war a Côte d'Ivoire mbaa ñu war a fii nii Sénégal ne la kër gi kat am na jaan wala teen bi nii am na jaan wala tel am na jaan léegi yow yaa ngi dem ak sa esprit mais xalaatoo xamoo ban jaan moo fa nekk xamoo cobra la xamoo yan xeetu jaan daal moo fa nekk léegi yow nooy dundee loolu noonu ak boo demee